Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة أنال بها وطري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokk yi tedd yu sell ñuy seetaan ci Maktoum Prod TV ci kàddu gi seen mbokk la maam Cheikh Ahmed Tijani Diop sukk naa samay bëti moom tàllal ko samay loxo xol ziyaare ko sama sang sayyidi wa mawlaaya habibi cheikhi asayidi Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum hafizahu llahu wa ayyadahu wa raahu. mbokk yi ñi ngi nii taxaw tey fii ci Tiwaawoon nekk fii ci kër sang bi Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. yàlla dafa dogal ñu xëy jógee Dakar jaar Mboro ci ay tournée yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ngir waajal le 10 juin di anniversaire u Cheikh Mouhamadul Moustapha. waaye nag bi ñu ñëwee ba ci yoon la ñu jot ay information ci dégg ne góor gu tedd góor gu sell gi nga xamante ni moom la ñu dencoon fii ci bésu korité mu génn àdduna muy sunu baay sunu maamu daara Baye Katim Touré yal na yàlla yokku leeram. li ñu ci déggoon nag mooy ñu ne Baye Katim dañu ko sullee fi nga xamante ni fi lañ ko dencoon. loolee nag mu doon lu yéeme nekk lu doy waar xëy na sax am na ay vidéo boo xamante ni mu ngi doon circuler ñu doon gis ay ñoo xamante ni duggoon nañu di wax ne kii fii ñu ko denc kii fii ñu ko denc. ba tey démb ci guddi yi ñu wax ne mujj nañ fi ñëw bay génne fi nga xamante ne fa lañ ko dencoon. wax bu ko defee nag information yi nga xamante ni presse bi ñu ngi ko ciy joxe di wax ne dafa am ko rek benn néew boo xamante ni dañ ko denc kër Serigne Moustapha kenn xamu ko ak façon bi nga xamante ni moom la ñuy joxe information yi. mu mel ni ki nga xamante ni moom lañ fi denc muy Baye Katim Touré ku xam ne Baye Katim Touré dafa liggéeyal Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ba Serigne Babacar Sy gërëm ko. ñu bari bu ñuy wax Serigne Babacar da ngay dégg ñu ne dégg naa ñu ne Serigne Babacar nangam mais Baye Katim da ngay dégg mu naan la làmmiñu Serigne Babacar sama nopp di la wax ci Serigne Babacar loo xamante ni moo ko dund ak Serigne Babacar. tarbiya Serigne Babacar ba Serigne Babacar Sy gërëm ko tarbiya maam Cheikh ba maam Cheikh gërëm ko mu nekk ci keppaaru Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum di fi def tarbiyaam ba xëy yàlla jël ko mu fekki mag ña. tey ñu denc ko fii ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum nga xamante ni bërëb la boo xamante ni 2012 conférence bi fi kilifa gi defoon dégg ngeen mu ne fii ñi ngi ma ko jox 1982. tey nag fi ñu ko denc ñu yëkkati ko fii nga xamante ni mooy kër sang bi Cheikh Mouhamadul Moustapha. ñu wax ne kon ki nga xam ne moom lañ dencoon fii muy Baye Katim Touré nitu yàlla la bu kenn laam-laameewul ndax liggéey na ci ëttu Cheikh Al Khalifa liggéey ci ëttu maam Cheikh liggéey ci ëttu Seydi El Hadji Malick liggéey ci ëttu Cheikh Mouhamadul Moustapha ba mag ñi gërëm ko ba tey mu xëy fekki mag ña. bésu korité bi ñu jullee Yoof ba noppi la ñu ko indi fii denc ko ñëpp ak mbooloo bi nga xamante ni ñoo ko teewee. damay wax ne nag ki nga xamante ni moom la ñu fi yëkkatee muy Baye Katim bari na ku sant si li mu am ci ëttu Seydi El Hadji Malick amuloo ko ndax Baye Katim liggéey na ba mag ñi gërëm ko tey ñu yëkkatee ko fii ginnaaw loolu nag biñ tollee Mboro ñu dégg ñuy wax ne delloo si waat nañ ko jullee waat nañ ko denc ko ñu ne ñun nag loolu kese du ñu doy foog ñu ñëw ba fii ci Tiwaawoon ñu yegg si fii xool vérifier ndax li ñuy wax dëgg la wala déet waaye bi ñu yegsee nag laajte ndax li ñuy wax dëgg la wala déet est-ce que Baye Katim delloo si waat nañ ko fi ñu ko jëlee woonam déet ñu ne ñu ba tey jii Baye Katim kenn indeegu ko ba tey jii delloo seeguñ ko. yàllaa ngi dogal tàkkusaan laataa tàkkusaan yegsi nañu fii ci Tiwaawoon ba waxtu wii ngeen gis ñu taxaw fii nga xam ngeen ne lëndëm na lool ñu ngi fii ba tey taxaw ba tey jii gisaguñu ki nga xamante ni moom lañ fi yëkkatee woon muy nitu yàlla bu tedd bu sell boobu di Baye Katim Touré. mu mel ni nag biñ koy denc bés boobu àdduna yëpp teew mbooloo mi fu ne ñu jullee ko ki nga xamante ni moo ko jullee ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Moustapha muy imam Samba Diop ci teewaayu capitaine maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy maam Babacar ak mboolem kilifa yi nga xamante ni àndoon nañu ñëw gunge góor gu tedd googu di Baye Katim Touré. kon nag li nga xamante ni moom la ci média bi di wax di joxe information bi te ñu bari xamuñu lu xew dañuy foog ne rek dafa am lu xew loo xamante ni lu jaaduwul la wala yu mel noonu da ngay dégg sax ñu ne dafa am benn néew bu ñu xamul moom lañ jël denc ko kër Serigne Moustapha ñëw nañ ba sulli ko yóbbu ko ndax defuñ lu jaadu. Serigne Moustapha du def mukk lu nit di dindi Serigne Moustapha du def mukk lu nit di dindi lu mu def rek xaqiqa la. Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum dafa tolloog nag cër la ko yàlla jox cër bi ko yàlla jox nag boo bëggee sa xol féex da nga koy nangul cër bi ko yàlla jox. Baye Katim Touré njabootam la
nee naa la Baye Katim liggéey na ci ëttu Seydil Hadji Malick am na ci ëttu Seydil Hadji Malick loo xam ne bari na ku sant si te amuloo ko ci ëttu Seydil Hadji Malick ci alayhi ridal Malick kon nag yal na yàlla leeral bàmmeelam yal na yàlla yéegee ko ca barzaqu mag ñi loolu la ñu koy ñaanal waaye daal li wér te wóor mooy ñi ngi dégg ñuy wax ne delloo si nañ ko fii ci bërëb bi nga xamante ni fi lañ ko dencoon waaye ba tey jii fii ñu taxaw ci waxtu yi ci guddi gi ba tey jii Baye Katim delloo seeguñ ko loolu daal moo doon information bi nga xamante ni bëggoon nañ ko jàll ñu xam ko waaye itam mbokk yi nga xamante ni ñi ngi jàllale information di wax ne rek dafa am benn néew bu ñu suul biir kër Serigne Moustapha kenn xamul kañ kan la kenn xamul kañ lañ ko fa suul donc yooyu la ñu bëggoon mbokk yi gën a bàyyiwaat xel kenn ku ci nekk jëlee fi nga jëlee te information itam boo ko déggee war ngaa leerlu ba xam lan la bu ko defee rajo yaa ngi wax télé yaa ngi wax mais ñun biñ ñëwee fii xam nañ ci lu bare bari xam nañ ñu bare bari li ñuy bind ak li ñuy wax ay fen yi neen la te nag nit booy bind wala ngay wax war nga xam li ngay bind lan la war nga xam li ngay wax lan la kon nag bu ko defee seen mbokk loon maam Cheikh Ahmed Tijani Diop ñëwoon fii ci Tivaouane ngir xam li nga xamante ni moo am fii exactement kon nag loolu la woon may del di waxaat presse bi nañu gën a ragal yàlla gën a bàyyiwaat xel li ñuy bind gis nga lu nit bind fii lu nit wax fii te du dëgg bési nga ñëw di nga ko régler ci sa digganteeg sa borom lu mat a bàyyi xel la Baye Katim Touré nit yàlla la Baye Katim Touré du n'importe qui Baye Katim Touré li mu orienté ci ay nit Baye Katim Touré li mu jàngal ci ay nit Baye Katim Touré li ko Serigne Babacar Sy jaraloon Baye Katim li ko Mame Cheikh jaraloon Baye Katim li ko Cheikh Mouhamadul Moustapha jaraloon looloo tax mu nekk ci tarbiyam ba xëy dem boolewutoon lenn ki wax moo tax Baye Katim ngeen gis ko programme nga koy gis bu jeexee delluwaat na ci ruqam fa tabarakallahu macha allah kon nag ñi ngi leen di ziyaara ñi ngi leen di ñaanal tawfiq ñi ngi wax kenn ku ci nekk rek la ngay jëlal fa nga xamante ni fu leer ngay jëlee nga xamante ni doo ci am benn yeddaange ñu ngi jéggalu ci kàddu yi lu ci jub ngir yàlla ak barki kilifa la lu ci dëng ci man la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf